mbokk yi jërë ngeen jëf encore ñu ngi ci arène nationale ba léegi combat Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Reug Reug jeex na Reug Reug daan na ki nga xam ne moom mooy Boy Niang jël bu rëy fii ci Pikine fii nga xam ne fi la arène nationale nekk fi nga xam ne fi la Boy Niang dëkk ñu ngi taxawal nag ay supporteru Boy Niang ñoom nag am na lu ñu bëgg a wax noo tudd yow. maa ngi tudd Salif Diawara. lan nga bëgg a wax. bon lu ma bëgg a wax benn si waa Pikine laa bëgg a wax boo pare si supporters yi waa Pikine il faut ñu boole xol yi doon benn. il faut ñu boole suñu xol yi doon benn. boo xoolee tey Boy Niang lu mu indi mus ko indi. waa indiwul supporter. indiwul supporter nañu wax ne dëgg. benn Boy Niang gars yi lu nga ko bëreel Boy Niang moom si jëm boobu taxaw nañu fii mu ne xam naa Reug Reug day ñëw. yow nga xam ne Reug Reug day ñëw léegi lan moo tax yow xeexaloo Reug Reug. Boy Niang billaahi. waaw bi mu duggee fii di sottee ko mystique bi gis naa mu naan Reug Reug sama tànk bi nga soxla. waaw parce que moom taxaw na fii si cumbukaay bi wax ñu ko mu ne xam naa Reug Reug day ñëw mais yow xam nga Reug Reug day ñëw mais waroon nangu jàppante ak Reug Reug. effectivement da nga war a jàpp maanaam da nga war a xeex ak Reug Reug jumloo ko si xeex doo ko bëree ak moom mais Reug Reug boo ko woowee si mbapat doo ko daan. mais Reug Reug war naa dugaat Pikine de ndax nee nañu Reug Reug Ama Baldé. non Ama Baldé man instant lu mu koy conseillé en tant que frère. si jafe-jafe yi bu mu nekk nii. bu mu jël Reug Reug. bu mu jël Reug Reug lan moo tax nga mu jël Reug Reug baaxul da ko mënul daan. billaahi mënu ko daan maa la ko wax fii dinañ taxawaat fii ma waxaat la ko. Ama jamono bi mënu daan Reug Reug. ok instant lamb ji ubbeeku na instant lamb ji daal lu mu ubbeekoo. Reug Reug Franc mooy combat bi. Reug Reug Franc mooy combat bi. Reug Reug Franc mooy combat bi. Boy Niang yow foo ko doon yabal Boy Niang bu ma ko doon jëlloo instant nii dama koy jëlloo kii non non booy bu dëkk kii nii général Malika. général Malika. Boy Niang moom général Malika combat bu neex la. mun na ñëwaat parce que instant Boy Niang dafa wàcc. ok waaw am na dégg naa tamit am gars yi di wax kese boolewu leen mais non lamb amul logique. effectivement parce que bu ñu xoolee logique. Siteu waru woon di bëre Balla Gaye. tu as raison parfaitement raison. ah Siteu kam moo ko daan. Modou Lo ko daan. waaw mu wàcc jël Balla Gaye. kon gars yi nañ bàyyi di wax yooyu. dëgg la Boy Niang jamono bi bu jëlul général Malika da ko ragal nañ wax de dëgg. mu dem jëli général Malika na dem jëli général Malika. mu mën a dellusiwaat quoi. mu mën a dellusiwaat. te Boy Niang na gën a defarwaat. ok instant prince dama leen di wax nag prince. instant pression lay gën a toogee. waaw parce que Pikine def na ni moom. waaw parce que Pikine dañoo tegle ay défaite. yu métti sax Eumeu Sène dafa bëre fii ñu daan ko. te ñi leen daan dañ leen a daan avec la manière. avec la manière. yaa may dégg. prince bu doon maa koy indi dimanche. na coqaas la dëgër si xeex. ba la dëgër jàpp ni day xeex. mu jumloo ko si bëre. mais prince ku ko wax na dëggal boppam xeexal la dëgër wallaay ñu for ko suuf. ok maa la ko wax fii bu mu xeex ak la dëgër. bu mu xeexal la dëgër. jërëjëf waaw jaajëf merci beaucoup. waaw ñu ngi ak beneen Pikine waa encore sëñ bi noo tudd. Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé. lan nga wax ci combat bi tey. man combat bi moom alhamdulilah romb na si jàmm salaam. mais avant tout d'abord dañuy ne Boy Niang na defarwaat parce que lii nii lamb la rek lamb amul logique na defarwaat na demaat samp ndengeen yi. commencé waat bëre. entraîné ji. na entraîné ji parce que avant combat bi dañoo liggéey ba dee na entraîné lii nii parce que bu Reug Reug duggee sax dafa kaa ne yow sama tànk bi nga ñëw jël si. te loolu yow naka nga mën a ñëw ba stade xam ne li ma lay daan nga wax ko si nii ñi dégg ko. nga bàyyi sa ba pare nga bàyyi sa mbër bi sa adversaire bi nga bëre nga may ko nu muy taxawee di jàpp sa tànk. loolu du yoon loolu logique loolu c'est pas logique. bu ñu naree toog fii nii dina ay logique. lamb amul logique. dañuy sonn xam nga lan mooy wax ci. Boy Niang dama entraîné jiwaat nga ñëw booy bëre. nga ñëw bëre kii nii nu mu tudd général Malika. général Malika. nga ñëw bëre moom. jërëjëf waaw nañ ko jox général Malika. jërëjëf. waaw merci beaucoup kooku ñooñu waa Pikine lañu ñu ngi noonu doon def seen jàngat ci combat bi nga xam ne moo amoon.